ñi xamuñu ne alxuraan Cheikh Ibra liggéeyal na sëñ Tuubaa ba mu jox ko te bu ñuy lim alxuraan duñ ko ci boole. sëñ bi maa ngi kaamil boo xam ne ñi xam kër Cheikh Ibra xam nañ la may wax. tafsirul xuraan la mës nga ko dégg bu sëñ bi def. boo ñëwee sama kër ma wan la ko. sëñ Tuubaa ko tafsir waxuma la tafsir xam nga da ko daa tere nit ñi. waaye moom def na ko jox ko Cheikh Ibra. sëñ Cheikh Ndigal mi ko muul yàlla na fi yàgg. téere boobu maa ngi ak moom. nga xam ne sëñ Tuubaa maxnaa yi ci alxuraan la tafsir ba kaamil bi àgg. kaamil bu lëm te Cheikh Ibra rek ko am nag. loolu ndax bari na këri diine. kër yi jàngale alxuraan ba ma leen ko waxee dañ ma ne loolu amul. ndax sëñ dalaa tere tafsir man leen. sëñ bi nit ñi la ko tere wala boppam. waaw kay léegi nag Cheikh Ibra bi mu ñëwee kon. ci tënk. moo fa andi liggéeyal sëriñ. di ko xëyal. ba jant bi so. doo soxla ci sa bopp dara. moo fa andi. wormaal sëriñ. worma joo xamante ni ji day mat sëkk. bàyyee ko barabam. yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maalukum gis nga li muy jur. waaw daal di tàggale ci jëfam. ndax sëriñ Tuubaa ku ne daana dégg ñuy wax ne am na ñu daan bokkal lal. waaw dégg nga léeg-léeg sax ñu ne diw daana bokk ak moom lal. daa nga dégg ni ñu ne diw daana bokk ak moom lekk. ndax ginnaaw du bari sax waaye barkeel ga bu daa barkeelu. daa nga dégg ne diw daana ñëw toog fi moom di waxtaan ak moom. loolu yëpp moom moo ko dindi. te sëñ bi sant ko woon waaye moom. loolu la suñ borom ak ko sant déggoo mu ne. mës nay xibaar ak njébbalam ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom. raasi ko jox ko say pexe yi mooy lii. pexe yi nga xam ne ci la nit di jaar ba jëriñu ci sëñ Tuubaa waaye sëñ bi mosu ko wax dégg nga mën a la Cheikh Moustapha nee na as gor du ne morom mi toog def ma nii. loolu mënta nekk. loolu boo ko waxee nit du ko nangu. waaw déema liggéeyal suba ngoon. maanaam lu ma wax nga ne waaw. loo am jox ma. di ma rootal. di ma baleel xam nga bale. buub. ak root. ak di sëñ bi jóg mu topp ci ginnaawam di tudd yàlla. loolu moo ko fi jëkk def. ndax xam nga sëñ Modou Mamoune Niang dégg naa ko muy wax ne. sikkar. sëñ Tuubaa ko jëkk a def fii ci Tuubaa. buñ masaa julli ba noppi mu yëkkati baat laa ilaaha illallaah ñu koy aw. ci la ko Cheikh Ibra jële loolu la nit ñi xamul ba tey te am na ñoom bu ñu séenee Baay Faal yi sikkar ñu naan dañuy waxu rek. te xamuñu ne ci sëñ bi la ko jële waaw kon nag Cheikh Ibra loolu yëpp déggoo Baye Cheikh Ndiaye daa Baye nee na ma. Bamba ji ba muy door dañu noonu du sori. nee na ma woy woowu maa ko génne. waaye neen ba ma ko jëkkee woy Cheikh Ibra daf maa tontu ne ma kàcc nañ de. ndax mu ngi ci biir néeg bi maa ngi ci perong bi ndax moo ma yar. ma ne ñenoon du sori seeni taaw jébbulu nañu mu ne ndeke wax naa dëgg. nee na ma bëgg lu ko neex nag ginnaaw sama maama. ndaxte waxam daf maa neex ma daal di ci yokk ci woy wi ne ko Fall yaa ko jëkk te Fall yaa koy mujje. mu ne bu ma fen loo de Cheikh Ndiaye daa Baye jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki. waaw jëkkuma fa kër sëñ Bamba waaye lu fa baax maa ko fa jëkki. waaw mooy lu fa baax ji waxul ne ña fa nekkoon nekkewuñu fa lu baax daa bëgg a wax ne lii tey jii ñëpp baaxal muy ak taalibe ñëpp di ci wéy nee na maa ko fa jëkki. waaw loolu mooy kon mooy li nga loolu moo fa andi yooyu yëpp. waaw dégg nga moo fi xewal sa xel karaw. moo fi xewal soli sagar. waaw. dégg naa yooyu sëñ bi léegi am na loo junjoon ci biir waxtaan mu bëgg ñu dellusiwaat ci ak it laaj yi. di tam ittewoo ak ñeme laaj la ko. mooy yan laaj koo xam ne du mën a tontu ci la nga koy laaj loolu day indi kii waaye yow nag far yàlla dogal na. yi may laaj di nga ci mën a tontu ba indi ci yoo sew mooy tasuuf bi yaa ngi ko doon wax noonu. mooy tasuuf Cheikh Ibra. dafa mel ni tey bu ñu seetlu woon ñi xam tasu wala ñi ciy gëstu. tasuuf Cheikh Ibra duñ ko ittewoo lool na xañ na da dut kii ak yooyu. bu bëggoon nga dellusiwaat ci ba xam lu tax waaw kay tasawufam da kooku dañ ko waroon def émission boppam beneen yoon bu ñu yàlla mayee ñu def ko émission boppam ndax dañuy wax naan sëñ bi bari na daraja jooy jox sëñ Tuubaa ba defe ne yaa ngi ko koy jox fekk am na ku mu ko jox bu yàgg ba bàyyee ko kooku séq ak yàlla loo xam ne xel mënu koo dégg xel mënu koo jàpp xelu nit nopp mënu ko dégg làmmiñ du ko tudd sëñ Tuubaa li mu séq ak seen borom tuuti nañ ci wax ko
kon di ko wax tasawuf noonu xëy na jàngale rek lañ ci jublu waaye weesu na yooyu moom nekkul foofu tasawufu Cheikh Ibra moom moo mat a jàngat xam nga fu mu tàmbalee wa tilka daar al axirati naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ard wala fasad alaaxira gëli ñu jëm sun borom nee na am nañu ko moom de te tasawuf bu ko nit di dund fii alaaxira tax xamoo waaye àdduna taxut sëñ bi loolu la nit ñi war a teel a wax alxuraan ne alaaxira jële sun borom jox na ko ñi nga xam ne laa yuriduna uluwan fil ard maanaam genn yëkkatiku bëgguñu ko ci kaw suuf te tasawuf yu jëkk yi lu ñu wàcc seen bopp buñ tolloo di wax ci martaba yi leen yàlla jox ñu ngi yëkkatiku te yëguñu ko waaye loolu sax suñu borom dana leen ko jéggal ndax moo leen ko jox bu leen joxee ndigal wax ko waaye ak yëkkatiku la Cheikh Ibra nag fenn fu nit mës a déggee mu yëkkati boppam amul ndax Cheikh Moussa Mbacké ba ko tubaab bi nee ku wéra ma ko wax ne ko Cheikh Ibra Fall mii ni ngeen ko def mbaa du dem ba mu yàgg mu bëgg jël seen yoon wi Cheikh Moussa ne ko gis nga kii moo ko waa këram ba bis pinc xam nañ ci ñoom ne dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara nga xam ne loolu Cheikh Moussa moo ko wax nee na ba bis pinc Baye Fall yi dañuy bëgg ku leen moom waaye duñ bëgg moom dara léegi nag walla façade te duñ yàq xam nga loolu mooy tasawuf sëñ bi nit koo xam ne du yàq xam nga baatu yàq googu la ñu war a taxaw leerlu ko ak kawe lu ñaar yooyu fi andi coono bi yëpp ci diini ji koo gis mëne su ko defar daa bëggu kawe koo gis mëne su ko defar daa nekk ci liy yàq bakkanam ak liy yàq société bi waaye liy defar société ba dara du yàqu ba noppi wàcc nit ki ba mu am dignité waaye du tax mu yëkkatikulu loolu fa la Cheikh Ibra tàmbale dégg nga léegi nag tasawufam li ci gën a doy waar mooy bakkanam la jëkk a noot bakkanu ñi nga xamante ne ñi ñoo ko yaakaar xamal leen ne leen alal moom ko taxaw moo la téye ak daraja ñaar yi jox leen ko sëñ Tuuba mu jox ko yàlla bu ko defee dootu leen ko jeexal dootu leen jeexal daraja xam nga daraja weesuwul soror bi te suufe moo ko may déggoo daana wax naan doom def leen ni man su ngeen defoon ni man du ngeen sonn dama nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg xam nga tasawuf la ci tasawuf la bokk loolu sëñ bi gars yi duñ ko waxtaane nangoo liggéey lool te yemale say bëgg-bëgg gis nga réew mi li ko bii mi nii mooy bari bëgg-bëgg te doo sonn da ngay xool jigéen joo gis mi ngi bëgg fu mu toll di diw ci yaramam loo xamante ni lii maanaam loolu képp mat na dépense su ñaari kër te borom këram loxoom jotul ginnaaw moom loxoom jotul ginnaaw waaye faw mu def ko ci deram di sol loo xamante ni lii lu am na lu gën a jàppandi loo mën a def te doo àggu foofu xam nga yooyu yëpp boo ko seetee réew mi koo fi jox dara mu jël ko lekk lépp te koo tudd mu mer ndax ñàkkub taalibe bi waaw kenn nanguwul ku ne dara nga tey jii koo fi newoon tey jii rek yow taalibe dong nga mu mer da ngay dégg na ku koy waxal boppam naan taalibe dong la waaye boo noonu nit mu romb la nga ne ko yow taalibe dong nga mu ne waa lan la daal di mer kon nag Cheikh Ibra tasawufam mooy tasawuf bi nga xamante ni moo wér maanaam not sa bakkan not sam xel ndax xam nga Cheikh Ibra ci tasawuf gisagoo ku ci wax wàllu xel joxe sam xel xel la naxaree joxe sëñ Saalum dégg nga fi ma waxee bu baax maanaam ku jël am xelam jébbale ko xel waxuma xol bi waxuma ruu gi waxuma yaram mi moom loolu da ko joxe boole ci xel mi ndax sëñ bi nee na Cheikh Ibra xeram du jàpp lu dul man maanaam du toog sax ba nit ñuy def ni jékki-jékki ne fu làmb ji toll wala nga jékki-jékki ne waaye yow matelas bi rafet na di wala nangam mosu ko def kooku mu jeex dëgg ci ku jeex ci yàlla te Cheikh Ibra nee na ku jeex ci yàlla doo jeex Cheikh Ibra nee na nga fekk ku jeex ci yàlla nga jeex ci moom doo jeex ku jeex ci lu dul jeex Cheikh Ibra nee doo jeex
waaw ba noppi nag tamit yor njàngale moo xamante ni mii maanaam loolu mooy tasawuf ah de mos naa wax ne doom am dara yomb na de ñu ne ko Fall am dara la ñëpp ni gi mu ne am dara yomb na doom da ngay fekk fu dara ne nga def fa dara waaw nga xam waaw léegi maa ngi bëgg a laaj benn laaj boo xam dina ubbiwaat beneen kii mooy baabul muridina bii nu koy wax ndax te yaa ngi wax ci tàmbali bi léegi moom njëkkul ci sëriñ bi ci ni nga waxe noonu lan moo tax mu am garaatu tur woowu waa kay xam nga tur woowu dafay turu biir ndax sëñ Tuubaa moo ne attanillaaha baabahu waaye nag nit ñi duñ naan bunt bi te moo ne yàlla jox na ma buntam wala yamur bil baab illa bi masiati buntu sun borom bi kenn du ci dox te neexuma baabu boobu nag mooy Cheikh Ibra ndax alxuraan dane yawma yaqulu almunafiqun wal munafiqat yawma yaqulu munafiqun wal munafiqat lillazina amanu unzurna naqtabis min nurikum xiila irji'u waraa'ikum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun moom nag moo ko nettali ca fii nii nu koy waxee 1922 la ko nettali ci géebul baabul muridiina jooju daal di wax ne mag sëñ Bamba naafeq yi la ñu génn sa lislaam te loolu mooy fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun suur ji mooy sëñ Tuubaa mooy ñëw suñu borom ne ko bëcc ci lislaam muy kaaraange ak lislaam sëñ Tuubaa dafa ñëw di défendre yonent bi défendre lislaam défendre njabootam défendre nit ñu baax delloo doomu aadama ju cërëm ci biir cëru doomu aadama mu delloo nit ku ñuul cëram ba ñu xam ne nit ku ñuul dara la yooyu yëpp dafa bokk ci mission sëñ bi moo tax mu tax a taxawaay suur waaye suur bi nag loxo baabul mu ne ataanillaaha baabahu dégg nga bunt boobu ñuy jaare du ne Cheikh Ibra ku mu tijjilul doo jàll déedéet dañ laa bëgg a wax ne la ku jaarul ciw meloom doo am yàlla ci sëñ Tuubaa loolu mooy bunt bi waaw loolu mooy baatu bunt bi mais du ne maanaam day taxaw fii rek ku ko neex mën a la duggal ku ko neexul mën a duggal noonu daanukat yi wax déedéet du loolu bunt bi moom mooy buntu lu baax maanaam ku bëgg a dem ci sëñ Tuubaa da ngay jaar ci li mu santaane dégg nga mu ne yoonu murit bu demee ba ci kanam lu ne dana ko nuyu waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci lu ma daa def luñ ko ci génn ci la waaw daal ne doom sëñ Bàmba ab tool la may ñag bi waaw daal di wax ne ku jéggi ñag bi dugg ci biir tool bi waaye ku agsiwul it maa ngi fi kon nag loolu mooy wane maanaam baabul muridiina ji noonu lañ koy déggee waaye kenn du ko déggee ne maanaam ndax léeg-léeg ñu wax ko sax ba nit xaw caa mer naan waaw kenn ku ne bi ngay fàggu li ngay fàggu Cheikh Ibra déedéet maanaam ku fàggu dara rek ci meloom nga jaari ci sëñ bi ndax sëñ Tuubaa ak taalibe rek ngay amee dara ci moom te moo jàngale ak taalibe loolu mooy baabu ji waaw am na say waxtaan fu ma dégg de te ak laaj bi ma ci bëgg a tegalaat na mooy yaa ngi wax ne alxuraan xam naa sëñ Tuubaa lépp lu nekk ci alxuraan waaye Cheikh Ibrahima moom lu alxuraan wax daf koo jëf loolu noonu ci mën a dellu si waaw Baye Cheikh Baye Ibrahima Thiam moom ma wax ci njaarim ne ma samaam nee na alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye doom alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg xam nga dama lay wax ñaari baat diggante allima ak amila seetlu nga ko ak amila ñoo bokk yax ayin la ak laam ak ñun rek dañ ko wëlbati rek Cheikh Ibra nee na man allima saalihan doo ko gis ci alxuraan man amila rek nee na loolu mooy sama yoon allima ji kenn dabu ci sëñ Tuubaa xam moom sëñ bee ko def waaye kenn xamut ku loo ne xam na day wax rek allamani laahul alim mimma yashaa'u min ulum loolu mës nga ko dégg sëñ kon baatu àllima nañ ko bàyyi sëñ bi xam nañ sëñ Tuubaa rek a xam léegi nag kon lu fi des ami la jëf nañ ko jëfal Cheikh Ibra ne alxuraan ba mu daj doo ci gis man allima saalihan
ami la rek ku jëf rek waaw nee na moo tax nag ma tënku ci jëf waaw loolu mooy waxtu bi xam na waaye fi mu toll li war a leer waaye nag ñuy dimbali rek ndax li moom liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mooy nu mu tuddati dama amul fu ma doon bëgg ñëwaat waaye ñuy ñëw ci Cheikh Ibra ndax li mu indi ci sëñ bi lu mu roye woon ci ñu jëkk ñi la wala ci téere tasawuf yi dafa mel ni gisuñu ko ci tam doon lu mënul woon a ñàkk loolu fan la ko jëlee nga waaw moom moo ko wax ci wax jooju ma lay wax ca gébb dana lii ma àndi deful woon lu yàlla digliwul ñu ko attana fi amul woon waaw boo demee ci téere imam Shahrani bi tax sëñ Moussa Ka naan imam Shahrani Kamal téereem ba bàmbalay misaal giñ na ne may Abu Rijal xut bu yi woon ci xarnu bi téere boobu téere imam Shahrani boobu maa ngi ak moom téere boobee ci laa jëkk a gisee ki jëkk a yëkkati ci lu jiitu Cheikh Ibra yoonu Baye Fall ñu ko Chérif Majsoub wax nañ dëkk ba mu dëkkoon Maristan al Mansour yi la dëkkoon ca Misra nit la woon koo xamante ne boo demee ci téere bi fii ne ma lay wax ni boo ko gëstoo ba di nga gis nii ma la wax ñu ne wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaahal majaanin maanaam dañ koo tegoon dof ba moom mu far dem jàkkaarloog dof yi dëkk ak ñoom hôpital bi ñuy faje dof yi nga xam ne ko dof fa lañ la yóbbu fa la ñaan pàkk daal di sañ ci jàkkaarloog ñoom wa kaana radiyallahu anhu saakinan tijaahal majaanin daal di wax ne wa kaana radiyallahu anhu mu ngi ci téere ba de yaakulu fi nahaari ramadaan da daa lekk bëccëgu weeru koor waaw waaye wa kaana kulla man ankara alayhi yaxtibuhu fil xaali dañoo gis ne nag lekkam googu ci weeru koor ak ñàkk jullim googu ku ko weddi ci saa si da ngay alku doo génn bis bi ñu dajaloo ma ngi ca téere ba ne ko léegi nan ngay doone sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom turam sax andiwuñu ko bu baax Chérif Majsoub rek lañ ci bind waaye wax nañ fa mu dëkk ci Maristan al Mansour yi la dëkk bi tudd ma nga boo demee Misra ba tey ma nga ñu ne ko waaw lan moo tax nga am lii nga am mu ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ana maxtuuxun axtaxani rabbi man dañ maa goreel te kii moom jaam ñëpp moo ma goreel te sëñ Tuubaa nee na inni abdun wali jaada bil atqi wala jaada bil itqi jooju mu ngi ci loxo sëñ Tuubaa fi mu nekk nii boo ko dee wax ñu naan yàlla ku mu bind nangam ak i nangam waaye yàlla li muy seq ak jaam sëriñ Sàmba yàlla na ko yàlla yokk leer képp kuy waxtaan ci yàlla war nga koy fàttali ko di ko ñaanal sëñ Saam nee na yoonu sariya nekkul ci yàlla may ab jaam ñëpp di ko dégg mu ne yoonu sariya nekku ci may moom sariya yoonam nekku ci na nit ñi xam loolu nit ñi nag dañuy bëgg jël sariya jaxasoo ko may sama borom te suñ borom ne yafalu maa yasa yafalu maa yurid faalun li maa yurid am na góor gu nekkoon fii ci Touba ñu daan ko bàyyi faalun nee na alxuraan daal jàng naa ko moom ak waaye faalun li maa yurid daal tax na xaw ma nu may def bàyyi faalun lañ ko daa wooye fii la nekkoon ci Touba xam nga sëñ Tuubaa xolo nitu tasawuf boobu rek fa mu àgg ci tasawuf nga xam ne moom tasawufam yëpp baatu faalun li maa yurid lay dund xam nga loolu déggoo gaa yi di ko wax te bàyyi faalun fii la nekkoon ci Tuubaa nga xam ne ku mu romb bàyyi faalun mu ne moo ma jaaxal de te fi ne duñu wax ba tudd ñooñu loolu di yëgoon nga ne amoon na fii ci Tuubaa waaw day romb mbedd yi rek di dox naan jàng na alxuraan ba mu daj waaye cey faalun di xam nga loolu moo jaaxal ñëpp waaw léegi nag kooku nag daal ne ana maxtuuxun axtaxani rabbi ñu laaj ko ne ko waaw lan moo tax yàlla gorel la te gorel yonent bi xam nga koo wax fa la lay yóbbu mun leen wéru leen ki war a wan nit ñi nuñ koy jaama boo ko gorelee da nga amati ko la jaam kon kay bu da nga naa bu ma kenn jaamooti daal di wax ne waaye sañ ngaa fekk ku la neex ci biir jaam ñi nga gorel ko te du la wàññi dara yàlla moom lépp wali jaadu bi itqi jooju nag Cheikh Ibra la ko sëñ Tuubaa roofaata la
loolu ñàkk julli gi ñàkk woor waaye kooku moo jëkk yëkkati loolu Cheikh Ibra nee na yoon wii ma taxawal doonul woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon ndax ba Cheikh Déthialo Seck nee na Cheikh Ibra ëpp fit ci àdduna Cheikh Déthialo Seck bu nguraan waaw nee na Cheikh Ibra ëpp fit ci àdduna ndax nee na yoonu ñàkk julli ak ñàkk woor bi ko sun borom di joxe maa ngi taxaw ne bokkoon naa ci ñi mu woo nee ndax attan ngeen ko mujjug jamono nee na man ma di ko xool ba mu yàgg ma gis coow li ma ne ko coow li attanu ma ko nee na Cheikh Ibra yëkkati loxoom ne ko jox ma yenn ma ko moo tax mu wax ne doom waaj leen yéen yi ànd ak man waaj leen kat lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin kon nag waaj leen di ngeen dégg lu ne yéen Baay Faal yi waaye nag nee na ba may jóge sama borom dama ko laaj ne ko mujjug jamono déglu bu baax loolu sëñ bi te lu nit ñi ragal nag sëñ Saliou mais dama ne suñ borom mujjug jamono te kat Cheikh Ibra li doy waar ci moom mooy dana yàlla nee na ma nee na damaa laaj suñu borom ne ko mujjug jamono lu gën a gaaw a yóbbu nit ci yàlla mu ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam nee na maa ko laaj yàlla de yàlla ne ma boo demee tuuma ju dul dëgg wéye ko rek te xoola tey ji tuuma yi ak joxe ñam nee na ñu tuumaal la te du dëgg nga muñ rek ak joxe ñam Cheikh Issa Diène la ilaha illallah waaw boo gisee cheikh yi sëñ Tuubaa yëpp daanaka moo leen fi mujj joxe ñam a tax Baye Mahmoud Gaye ma ko wax Sërif Assane Fall boo masaan ñëw joxe ñam ni mu ci meloon kenn melu ci waaye gis nga ko saa yër ak baatin la boole woon Cheikh Sërif Assane waaw mu ngoog kon nag ñaar yooyu fi mu ne li muy gàtt mooy jàllale nit fi mu ne te nit ñi xamuñu ko tey ji koo tuumaal mu mer di dem naan damay raxas sama der ba mu set liñ ma waxal du dëgg danaa ko def nii danaa ko porter plainte danaa ko def nii gisoo njiitu réew mi nit taxaw ne ko jiiñ ko loolu mu ko jiiñ waaye gis nga ko mënu ko muñ daan ne da leen di topp te fi ne bu noon cell bàyyi ko def li Cheikh Ibra wax moo tax ma bëggoon président de la république ba ci gën a suufe ci Sénégal waxuma ñu dooni Baye Fall waxuma ñu dooni murid waaye ñu wax leen kuy Cheikh Ibra rek jikkoy Cheikh Ibra ak melo Cheikh Ibra mooy jàllale nit ci jamono ji léegi li ko waral nag suñ njàng fi ñu dool Cheikh Ibra boo ko dee jàngale ñu bari dañ ko du déglu ak jàpp ne Cheikh Ibra waruñu koo jàngale ci ni ko nit ñi xoole ak fii ak yooyu ci jëfin yeeg yooyu yaa ngi doon wax bëgg naa bu ñu jógee foofu dugg ci buntu julli beeg ñàkk julli beeg yooyu nga ci doon wax noonu xañ na loolu tax na sax ñu bari boo koy bëgg a jàngale duñ la déglu sax kay waaw xam nga loolu dafa yàgg ci jamono saa boo andee lu bees lu nit ñi xamul woon ndax diini ji ni mu tëdd Cheikh Ibra fi mu ñëwee ak li mu andi ba léegi ñu bare mënuñu ko dégg ndax dañoo fekk seeni maam ak seeni baay wii ci dara ba ne leen lii rek kay dara leneen du dara yàlla amul weneen yoon amul nees ko mën a jaare nu dul nii Cheikh Ibra nag xam weneen yoon xam nga at-turuq ilallah ak char min adadi anfasi naas yoon yi jëm ci yàlla ñoo gën a bari nooyi nit ñi nooy yàlla fes ko mën a jaar dafa bari Cheikh Ibra nee na bi ma sukki ci Sëñ Bamba jébbalu lu jege fukki buntu ak nangam ubbeeku na yoo xam ne musta wàcc ci àdduna benn bii laa ubbi coow li bari ma bàyyi yi ci des ne xam naa yeneen fukki bunt ak nangam yu bokkut ak yoonu Baay Faal wu ñu mën a amee Sëñ Tuubaa waaw nee na benn bi laa ubbi coow li bari ma bàyyi ko kooku sëñ bi benn bii gis nga ko ni nga wax mënta dugg ci bopp nit ñi bu ci boole woon yeneen fukk fu nit ñi jëm waaw yaa ngi ci doon junj tamit ne Cheikh Ibra yëg-yëg la te lu ñuy yëg ñu yëgal la ko yow loo bëgg a wax foofu waaw kay waaw xam nga yëg-yëg boo gisee moom moo ko waxal boppam moo ne man ci yëg-yëg laa ne doom xam nga yàlla ci boppam boo gisee mu naan waylun li kulli hummazatin lummaza allazi jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu kooku alal tax na yëgatul yàlla anna maalahu axladahu kooku jàppul ne yàllaa ko fiy saxal waaye lu mu ci teg kalaa la yunbazana fil xutama gis nga ñàkk yëg yàlla ci lu mu la jox gis nga li muy andi
nga dégg mu ne waylun lil musallina nga ne ak ni yàlla fonkee julli mu ne alazina hum an salatihim saahoona mooy ñàkk yëg jam ju ëpp ci julli ak ñàkk fonk julli la rek nde Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ñaari ràkka ndar yi màggaluñu julli ji julli màggal yàlla la kenn du màggal julli ci boppam mooy màggal yàlla waaye ba Sëñ Tuubaa jullee ci ndar yëg gi mu yëg yàlla ba ndar yëgatul dara loolu la ñuy màggal ndax lu toll ni puissance coloniale nga taxaw ci bureau ndar ne allahu akbar kooku xam nga ne yëg-yëg foofu la tàmbalee fa la yem yëg yàlla foofu la tàmbalee fa la yem ndax bakkanam xajoon na ci ma bokk ci benn laaj foofu dégg naa ñu wax ne comme sëñ bi fi mu dikkoon fi mu ko attendre fi mu nekkoon avant muy agsi ci bureau gouverneur foofu la jullee mais biir bureau gouverneur bi jullee wut foofu yooyu daal waaw xam nga loolu fi mu nekk nii loolu taarix moo koy andi waaye nag gis nga sëñ bi loolu la waaye mën a wax li tubaab yi nettali ñoom ñu ko yóbbu woon moo gën a wóor li gars yi di nettali xam nga ne tubaab fi mu nekk nii du fen fi ne bu ànd ak yow nga duma ko da koy bind nëbb ko nag ngir ëllëg waaye du fen ne duma woo danaan duma nu ma duma yu leer waaye bu ko kenn génne ndax kon du baax ci man waaw tubaab yi ñoom li ñu nettali mooy ci gouvernance bi la jullee te xam nga gouvernance bi ci boppam rek moom mooy bureau gouverneur bu ñuy wax bureau gouverneur gouvernance bee tax ñuy wax gouvernance bee tax ñuy wax que mu jullee ko ci kanam bureau bi wala mu jullee ko fa mu nekkoon ndax bu fekkente ne fa mu nekkoon fa la ko jullee kon du mën a sëlmal ne ana ki ma woo ndax booba ñëpp a ngi teew loolu tax moom waaye nag histoire moo baaxoo loolu te xam nga nit ñi fi mu nekk nii xel mu gudd la ñu nekkee ci sëñ bi fi mu ne nii waaye pas-pas taxut ñu kiyee ko gisoo wax ji ni mu bare moo tax ñu war a dellu ci Cheikh Ibra dellu ci pas-pasam bàyyi wax ju bari ji ak di werante ci ay baat yoo xam ne yi daanaka du jariñ murit dara ndax murit bi fi mu ne bu sëñ bi jullee fañ ko kii woon ak mu jullee fii julli na foofa rek te bëgguñu ko fa julli rek loolu rek la sëñ bi soxla waaw mu ngoog léegi nag histoire moo baaxoo loolu waaw léegi ñu ñëw ci ñaari laaj ci des xam naa ñëw ci Cheikh Ibra ñàkk a julli gi junjoon nga ko te dama gisit lool coow li bari ci lool bu ko defee benn bi ci des mooy témoignage yi mag ñi defoon ci moom ñi àndoon ak sëñ bi ndax fi ñu toll témoignage yooyu moo gën a wér yeneen yi moo gën a wér yeneen yi xam nga moom mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi dañ ko bàyyi xel ndax ñoom xam nañ ko ndax ñoom dañ ko bàyyi woon xel ndax ñoom ñoo doon dund ak moom xam nañ koy Cheikh Ibra ko mel ni sëñ Ahmadou Diaw Paxa gis nga woyam woo mu woy waaw léegi te ngaa ñëw ci julli gi ba noppi ñu mujjee lool waaw laaj yee bari loolu maa ngi koy jégalu waa kay waaw xam nga ñàkk julli soo ko waxee ci lislaam te ñu ne yonent bi julli la mujjee digle waxaat ne julli la ñuy jëkk a seet ci jaam bi bu baaxee lépp baax man leen te ngeen a def ndànk bu baaxee la ñuy wax de te alquran ne innal munafiqina yuxaadi'una Allah wa huwa xaadi'uhum ñu ne ko waaw yow yàlla nafiq yi nuñ la ware mu ne wa iza xaamu ila salaati xaamoo ko salla yurauna naas wala yazkuruna allaha ila xalilan muzabzabina bayna zalika la ila haulaai wala ila haulaai wa man yudlillah falan tajid lahu sabila alquran dellu wax ne walladina taxasoo masjidan diraaran wa kufran xam nga jàkk ji taxoon ñu di ko wax wa tafrixan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasulahu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna walaahu yashhadu innahum la kaazibun seydina muhammad laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutahhirin wala yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim ila an tuqataa qulubuhum xam nga lu yàlla mujj ak jàkk fan haara bihi fi naari jahannama jàkk jooju seydina muhammad suñu borom da ko ne nanga ko taal tey ji soo xëyoon fekk ak jàkka mandarga yooyu nekk ci nga ne nañ taal jàkk ji dañ naan taal jàkka
loolu nan la ko jullit mën a defe tey suñ borom a ko digal ne ko tàllal jàkk jooju dégg nga kon dañu war a recentrer waat nit ñi xam ne julli ñu ngi ciy fiir yàlla fi mu ne di ci fiir àdduna fi mu ne ni ku bëgg a def projet jàkk ngay tabax te yàlla taxulaa jóg ku bëgg a def projet bëgg am alal bëgg a dund centre islamique ngay tabax waaye yàlla xàmmee na lépp wala yazaalu bunyaanahum allazii banaw riibatan fi xuluubi léegi fi mu ne nii ñu ngi fiir yàlla ci jàkka dëkk boo dem jàkka yaa fa ëpp dëkk boo dem bu la ëppee jàkkit yàqu-yàqu yi fa la ëppe mas ngaa gis dëkk bu mel ni Tuubaa gi sëñ bi ñu fiy dàqi sàcc ak di fi def naka su dul noonu ak barab bi ni mu selle sëñ bi te fi ne foo wëlbati ko rek yaa ngi gis ñu naal jàkk te loolu lu baax la ndax bëgg-bëggu sëñ Tuubaa la woon waaye ndax li sëñ bi bëgg ba tax muy julliloo nit ñi ndax mu ngi ci nit ñi léegi julli dañ ciy fiir lislaam di ci nax lislaam di ci nax nit ñi mas naa dégg koy yedd doomam ne ko loo mën a def ci àdduna baax na mais del julli loolu ni ñu koy waxee ab jullit maanaam mooy boo la ne boo jullee ba noppi doomi jabar jàmbur joo gis mën nga caa dem alalu jàmbur joo gis sàcc ko te inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkari waaw kay Cheikh Ibra nag li nag àndee ñàkk julli gi nag laa lay wax lii dama ko doon andi nii rek korite gi Sëriñ Asan mujjee ci njaarim keroog ba ñu demee ca korite ga xam nga Baay Faal day julli korite Tabaski loolu la tax ñu di ko def it ma ne sa ko leeral waaw léegi bañ ca demee ba sëñ Modou Aminta mu baax ma mujaddid boobu nga xam ne bu ñuy wax mujaddid sëñ Modou Aminta mooy mujaddid xamoo xam nga fu mu nekkee mujaddid daf moo doon yeesal ak taalibe bu wér a wér waaw moo tax bu ñuy tudd mujaddid yi bàyyi ko xamuñu li ñuy wax sëñ Modou Aminta li mu leeral ci taalibe bi dundaat ko wanaat ko nit ñi nga xam ne benn parcelle ci dundam bu mu dund te jàngalewul ak taalibe amul mooy yeesalaat yoo ngirum taalibe moom ba nit ñi xam luy ak taalibe ba àgg na ba ci këram kenn du lekk di ceeb bi di rot kenn du dugg ci néeg te kiiwul ne yaraat nit ñi waaw yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki Cheikh Ibrahima maamam dégg nga fa ma toll woonati li tax du julli ak yaa ngi doon wax naa waaw kay Baye Cheikh Ndaw léegi nag sëñ Modou Aminta moo doon jottalil Sëriñ Asan maa ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor sëñ Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw maa ngi nuyu sëñ Talla mu sëñ Abdou Sakour ndaysaan day def ma gisee ne ma nga ne lu Cheikh Ibrahima wax foofu di nuyu sëñ Fallum sëñ Abdou Sakour di nuyu waale mboolem xalifa Cheikh Ibrahima yi kër sëñ Mortala di nuyu sëñ Cheikh Mbawar maam Ibrahima mii ñu boole tamit nag di sama xarit di sama kii maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax di siyaare kër Cheikh Ibrahima yëpp sëñ Ablaye Fall Ndar sëñ Modou Ablaye ñëpp rek maa ngi siyaare sëñ Cheikh Ngunda léegi Baye Cheikh Ndaw jóg taxaw jotaay boobu ay junni nit a ko fekkee lii ma lay wax ci njëriñ ne dafa am lu xew ci yoonu Cheikh Ibra bi ay Baye Fall yu julli di woor di dem màkk daa am ci Baye Fall yi te xam nga am na ba tey ba léegi waaw mu ne te nag damaa bëgg wax lu ma Cheikh Ibra waxoon Baye Cheikh Ndaw Sërif Asan a ngi toog sëñ Cheikh Fall a ngi toog nit ñu baax ñëpp a ngi toog Cheikh Ibra yëpp a ngi toog bésu kori sa mbiri na njëriñ maa ko fekke mu ne Cheikh Ibra nee na ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne bu ma kenn fen loo newu ma kenn bu mu julli bu mu woor yàllaa ma woo ba mu wuyu ko mu ne ma amee lu ma la bari julle koor yaa koo àndal bu ngeen ko defee duma leen fay ne ma bankal sa baaraam ma bank sama baaraam mu ne ma liggéeyee gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor gis nga ba mu ko waxee keroog jëlle yi ñoo yàq waxtaan bi maa demaat ba ci Baye Cheikh Ndaw toog ne ko wax ma bind ko mu ne ma Cheikh Ibrahima ko wax liggéey gën jàng joxe gën julli maandoo gën koor waxul ne liggéey jàng baaxul waxul loolu gën la wax waxul julli baaxul joxe gën julli xam nga lu tax fa ay namaatu wóolu fa sama wajullah wacalla foofu sëñ Cheikh Fall daana ma wax naa ma njaga ma ne ko Fall mu ne ma booy julli jublu soowu dana nangoo ma ne ko déedéet na jublu soowu penk bi kay ngay laaj nag
mu ne ma booy joxe jublu penku nag mu ne ma day nangu mu ne ma bëj gànnaar nag mu ne ko day nangu di joxe amul xibla mu ne ma joxe amul waxtu amul xibla. Cheikh Ibra waxul ne julli dane julli joxe ko gën. joxe gën julli daan ne maandu moo gën koor. te gis nga fi mu nekk nii boo seetloo. Baay Faal yi. booy seetlu ñu maandu dëgg du ñu laal lu bon fen. boo duggee ci kër Cheikh Ibra nga koy gis. sëñ Modou Aminta misaal la ci. wax na aw nit fekkee mu ne ba ma xàmmee sama ndeyoo sama càmm mosuma def lu yàlla tere. te sëñ Modou Moustapha Fall. sëñ Fallou nee na. juróom-ñaari cëram yi mosu def lu yàlla tere. te loolu lañ soxla ci jullit sëñ bi loolu lañ ci soxla de. ndax tanha anil faxsha'i wal munkar kon nag boo demee ba nga xam ne faxsha'i wal munkar suñ borom tàggale na la ak moom. waaw Cheikh Ibra wax na ci ay yoon ci julli wax ci ay yoon ci kii waaw. yaa ngi doon dugg nag mag ñi témoignage yi ñu defoon ñi mu àndaloon ndax ñooñu nag di yàlla kuy xam Cheikh Ibra ñoo la ko gën a xam. te luñ ci wax mu doy. waaw mu ngoog sëñ Thierno Diaw dañ ci doon waxtaan moom sëñ Mat Diaw Paxa yàlla na ko yàlla yokk. te garaatu sultaanu lawliyaa boobu ñu sëñ Fallou noonu ko teg naa ko ci sa loxo. waaw ndax nee na sëñ Fallou moo ma noonu. li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Mat Diaw mu ngi nii sama loxo. laaj ko ñu jox la ko waaye daa amul laajin. ma ne ko nu ñu koy laaj mën a kañña rek ca daara ja kañña. waaw sëñ Thierno noonu moo koy siyaare bu baax a baax day sama baay di sama kóllëre. léeg-léeg mu dimbali ma ci xam-xam. nee na sëñ Mat Diaw Paxa. sëñ Tuubaa ci baaxam sëñ bi mayee na lu ne dafa mayoon sëñ Mat Diaw Paxa muy doxantu àjjana te ne fii ci àdduna. waaye nee na sëñ Mat Diaw. nee na day saa bu doxantoo ba gis këri àjjana yi bu dellusee. day ñëw fi sëñ Tuubaa ne ko Cheikh bi li nga ko jox ëpp na. sëñ bi ne ko dafa wane da koo liggéeyee. mu ne ko da ëpp na rek mu ne ko lu mu doonoon mu ne ko day def àjjana su ma fa demee bu ma ko wëree ba mu àgg kër gu ma gis. di ko yéem bu ma laajee ne ñu ne Cheikh Ibra Fall ko moom. xanaa moom moo ñu sédd ëllëg mu ne ko ndax am ku ne am na de yéen ñëpp am ngeen. waaw mu ne ko nag dama bëgg nag fa mu teggee tànkam ma teg fa sama bos. sëñ Thierno may nettal bi nee na sëñ Tuubaa ne ko loolu faat na waaye dinañ la may yow nga seen pënd bi. moo tax mu woy wow fa ilaa abil muridina waxee iduhum a Cheikh Ibra Fall mox jëli sawi lakk yaasi wallan Fall wala ma boobu kii abil muridina wa xaiduhum mooy bàyyi murid yi. waaw ba noppi. di aji womat seen moo leen di womat. ñu ne ko kan la mu ne ki nga xam ne al akiyaas wallan Fall. maanaam xel. mënu koo jàpp raw na xel yi. waaw kooku laay wax. ilayka ayaaman law dara naasu xiilaka la jaadika naun wa subul ila sabilika yow sa dund gii. ñi am na yow sa dund gii. waaw nit ñi dañoo war a jóge fu sori di ñëw di sóobu sa yoon wi te mu ngi am. ayaabuhu Ibrahima law laa xasadata la rinaa la xaaloo akilina malila loolu la wax boo la wax Cheikh Ibra. yow mu yeewu mi nga xamante ni li ñuy wër yëpp yaa ko gis. bu dul woon kiñaan dañuy xam ne lu waay sukk di ko jëfandikoo yaa ko moom. waaw gisoo dem na ba ne ko kun naa fadilaka ma ciy waxtaan ak sëñ Thierno Diaw mu delloo si ma xam nga dafa dégg loxo. sëñ Thierno ne ma kun naa fadilaka mooy kulluna naxtadi bika ñun ñëpp ci yow la ñuy rey mooy kun naa fadilaka fekk daa am nu mu firi woon fadilaka mu ne ma déedéet. ñun ñëpp ci yow la ñuy rey mooy fadilaka ji.